gaa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew maskanu sunu gaal gi yëg la kaay gi ne bu réew a dem na këng bàgg war na mbaam waxi mag dem ca ndencal yëg la kaay gi ne diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi ñu doon xaar yëgsi na coow lu doy waar lu yàgg lool ci réew maskanu sunu gaal coow li lu muy réy bu doon ni Adji Sarr ak Ousmane Sonko dong la mbir mi am benn yoon ampleur bu nu toll diggante wiyoo la nga ak wiyoo la woo ak menacé arme yëg la kaay gi ne coow li day li mu jur ci réew mi yéeme te doy waar sax bind ma ñaari nit góor ak jigéen rek indi lu tolloog fukki nit ak juróom ñaar yu faatu 17 morts coowul salon massage bi di coowul dampulile yëgle kaay gi ne diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr kay lii kenn xamul lu muy niru 14 la ñu waxoon fi mu toll ni tembe 17 la ndax ñett faatu waat nañu ñaari nit faatu nañ ca Ziguinchor te benn police bokk ci yëgle kaay gi ne am na benn jeune boo xamante ni des koo boom ca kër Mbay Fall coow li du foofu dong de mani 30 épave de bus la ñu boom incendié ko ca fa nga xam ni moo di ca Kër Massar yëgle kaay gi ne libération yi wax de ñetti nit yu faatu ci diggante démb ak tey dong ca Ziguinchor ak ca Ndakaaru Njaay jal Jóob ci coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr lii la Asim Jeeju mi de yëgle kaay gi ne jemi la wuy yaay ay collègue am de ñoo ko fel tël mu ni këlëb faatu wópp tëlaw metti na doy na waar ba tey keneen ki faatuwaat ca Ziguinchor ab jeune manifestant la ñu taadi koo faat ca Kër Mbay Fall yëgle kaay gi ne keneen faatu na ci ngoon wópp law la yemul foofu de yëgle kaay gi ne ca Ziguinchor ay violence manifestation yu doy waar lees fa nemmeeku affrontement yi nag kenn xamul nu mu tollu dayo ba yëgle kaay gi ne miti na tar ba àgg ci lool Saint-Louis Mbacké Mbour Dakar fépp tàng agence Senelec bu Castor ñu daal di ko attaqué yëgle kaay gi ne ndaw yi ñaari station essence ñu attaqué ko magasin Auchan ba nga xamante ne moo ne ca Castor ñu daal di ko attaqué yëgle kaay gi ne vandalisé Auchan Pikine Okotaf kay yëgle kaay gi ne gone yi nan ko defa yéeme te doy waar bépp Dakar dem dikk ba nga xamante ne moo ne ca Kër Massar yëgle kaay gi ne tey woy fupp yi des ko taal libération yëgle kaay ne ma ngir appel à l'extinction yëgle kaay gi ne di woote trouble à l'ordre public activiste bii di Ousmane Sarr ak Ndiak Sarr Pastef Louga ñoom day jàppees nañu leen enquête yëgle kaay ni ma coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu ngi jëm nag ci li nga xam ne moo di round final bi de Ousmane Sonko maître Ciré Clédor Ly ne amul benn convocation boo xamante ni ñoom day jotees nañu ko force militaire bu aveugle daal la ñu nemmeeku ni moom la ñu fas yéene teg ci kawam l'observateur yëgle kaay ni ma chambre criminelle Ousmane Sonko ak Adji Sarr heure de renvoi gis nga Mamour Diallo MC Niass capitaine Touré docteur Gaye liste 15 témoins lañu convoqué visage yi ñu xam ak yi ñu xamul yépp ci complot bi yëgle kaay gi ne bés bi le jour yëgle kaay dikk ak ñun ci violence bu fàtt taraj bu ñu nemmeeku saa su nekk ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr gi lee revue de presse du jour a ko xamle café balaa neex saf-saf ak jar tàng jër gis nga police bi nga xamante ni moom la ñu fàtte bàyyam ba mu yëgee mbir mu ni mel daa di faatu ci am malaise wópp la te yeneen ñaari faatu annoncé nañu ko ci mbir mi lee yàq gu doy waar ñu nemmeeku ci Auchan yi Total yi ak Senelec yëgle kaay gi ne Serigne Mbaye Thiam de wax na moom daal nee na cocktail molotov yi ñoom la gis ni daal ñoo attaqué li nga xam ni moo di këram waa F24 yëgle kaay gi ne ñoom ña ngay taxaw di soutenir Ousmane Sonko Aliou Tine ak ñamu àndal ñoom la ñu engagé moo di médiation le témoin quotidien yëgle kaay ni ma coow kay bu amee gis nga Auchan yi ak station yi yenn service yi dañ leen di yàq te yàqet looloo ko yéem te jaaxal ko mooy quotidien ni ma coowal suite booti li lee ñu nemmeeku ci violence affrontement bu doy waar ca Ziguinchor Ndakaaru Njaay jal Jóob ak yeneeni gox-goxaan ci réew mi askan sunu gaal gi la yor yëgle kaay ni moom kay Ziguinchor ci jëmi boppam moo jël joggati wax mooy capitalu résistance ci jëmi boppam ci lu jëm ci wàllum affrontement jeune ak takk der yi lée wal fajri quotidien yëgle kaay ni ma bu dee ni procès bii danoon nemmeeku ni Ousmane Sonko teewul mu nekk procès par contumace yëgle kaay gi neemal la ko ca nar a fekk day dina yéeme te doy waar moom Ousmane Sonko bu wuy jiwul réew mi quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma wax la risque yi de boo wattuwul dëgg du mën a bokk ci élection yi de 2024 ba ak 2029 ndax day nekk ci même situation juridique ak Khalifa Sall ak Karim Wade le peuple quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma wax la sax loo ci xamul su fekkee ne dañ ko condamné par contumace ab penam ci jëmi boppam kenn dootu ko mën a lever d'ici 20 ans tey ñun fu ñu jëm ci coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr lii sonal dëkk bi jaxase réew mi ñetti at mu am ko fi te mbir mi mën a gut a leer laas yëgle kaay ni ma lii kay mënees na koo dippee procès de tous les dangers ginnaaw Auchan yi am na benn watab takk der boo xamante ni yëgle kaay gi ne des koo taali dem les échos yëgle kaay ni ma mbir mi day sans le renvoi ndax ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye de ñu ngi leen di xaar waaye Sonko daa désobéi lànk kandaar audience présentation bi ni ki démb gis nga Ndeye Khady Ndiaye doo nga fa teew ki awakaam les échos ni ma seetlu nañuy tem li nga xam ni moo di banditisme bu fatt tara ca Jidda buun ak Yëmbal Sud ab xale bu jigéen bay lañ fa agressé ci seen buntu kër ña ko def yëgle kaay gi ne du ñeen ñu dul ab gang bu yor sareet waay réew mi metti na réew mi tàng na tar na lee fu yëgle kaay ni ma yàlla na yàlla sauver réew mi billaay wallaay moo jara ñaan sëy laatit bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damer jaageen jëf jërë ngeen jëf mbokk te xarit yeeg dëkkandoo yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye kontaane leen yéen ñëpp nag lukum
ku ci nekk ci yéen rek bëgg nañ leen jox leen seen wàccuwaay kontaane leen bu baax a baax ngeen gis li nga xamante ni moom la ñu waxtaane tey di coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr mbokk yi coow li bëgg a yàgg lool ci réew maskanu sunu gaal coow lu def ñetti at fukki nit ak juróom-ñaar ñàkk ci seen bakkan loolu du coow lu ndaw coow li il est temps que mu jeex dëgg gi feeñ ñu xam fu dëgg gi féete Ousmane Sonko la ñu jiñ viol ak li nga xam ne moo di menace de mort ca Sweet Beauty ca fa nga xamante ne moo di salon day Xadi Njaay ba loolu mooy coow li Adji Sarr moo ko jiiñ Ousmane Sonko la du Ousmane Sonko ak lu ci am ba des coow li daa war a leer ñu jàll ci leneen mais fi mu toll nii tembe mbir mi mujj na jël beneen tournure boo xamante ni kenn xamul nees koy waxee waaw ci benn fan démb ñetti nit faatu ci metti na lool metti na ba fa mettit yam waaw yoo coow lii nekk coow loo xamante ni ci réew mi coow gënu ko fee tar coow gënu ko fee yàgg lu ne wax nañ ko fi ñaata nit tëdd ci kaso ñaata problème moo ci juddu coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñaata nit ñoo ci faatu waxuma la loolu yépp waaye ñu ne rek benn nit toj nañ ci boppam wala benn nit dagg nañ ci loxoom wala benn nit toj nañ ci bëtam loolu rek problème la waaye ñu ni 17 personnes faatu nañ ci 17 personnes ci askanu sunu gaal gii benn pitax rek bu ci faatu woon mitti na doy na waar waxantuma la ak 17 personnes loolu doy na waar yéeme na torop ci coow loo xamante ni yoonu kenn newu ca coowul góor ak jigéen yaa ma def lii ak defoo ma lii yaa ma def lii mënu ko defuma lii da ngeen maa complot mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la donc il est temps que dëgg gi feeñ bu ko defee ñu wax jëm ci leneen ay waay rekk waay bu ma sañoon kenn du ci xoosu kenn du ci gaañu ba am ku ciy faatu rekk waay tey moom wax dëgg maa ngi jéggalu bëggoon naa ñu commenter ñépp ma tudd seen tur jaajëfal leen darajaal leen comme ni ma koy defee chaque jour waaye damay wax rek ni commenter leen tey bu subaa incha allah dinaa jaar ku ci nekk ci yéen ci saw tur ndax mbir mi dafa tiis metti lool te doy waar ba tax na kon fii la ñuy wàccee suñuy kàddu jox leen dig daje mbokk yi ba subaa jàmm ak salaam di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi kilifa yi mën a wax nanu wax jàmm nanu ñaan jàmm ñi mën a yor seen kurus di ñaan nanu ñaan ñi mën a ubbi kaamil di jàng nanu jàng ñi mën a ñaanu xaas jàmm am ci réew mi ñaanu bëtin nanu ko ñaan jàmm am ci réew mi moom lañu soxla ndax dëkk bi bu yëngoo yow mi jàpp ni sa yoon nekku ci booba la ci sa yoon gën a ne yow mi toog ci sa kër di seetaan sa télé wala nga téye sa téléphone di seetaan naan sama yoon nekku ci keroog la ci sa yoon gën a ne ndax bu dëkk bi yëngoo économie bi am na mu demee waxuma la économie bi waaye sa mbokk faatu ci yow bu boobaa faaw nga jóg dem ca dëj ba faaw nga jóg def lii bu fekkoon ni kooku soutien de famille la nga sës ca mbokk ga faaw nga yor ñamu yoroon xoolal imaginer loolu police bii faatu ci papaam daanu ci malaise ba faatu ci dafa doy waar maanaam dëkk bi fi mu toll nag dafa soxla jàmm gars yi dañoo soxla jàmm dañu dimbali jox nu jàmm dañu jox jàmm ak salaam moom la ñuy teewoo kon nag mbokk yi ñu wàcce foofu kàddu gi ba suba ak jàmm ak salaam ndax sunu xol tooy na jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ak salaam